feebaru bët feebaru bët bu tudd glaucome nag ku ko wax sa xelem ci bët yoo xam ne gis bi du neex. asalaamaaleykum wa rahmatullah, seen mbokk la Seexuna Ñaŋ fii cabinet médical waa Kër Sëñ Basiru ci xaw ga ñu leen wax ngeen dañuy topp ci YouTube bi Karbala Ñaŋ TV, waxtaan yu am solo lool lañ fiy def ci jàngale ci wàllu xam-xam. incha allah feebaru bët bi ñu wax dinañ leen wax ci garab yi koy faj ak ki ko dal kem dal, yan xeetu ñam la war a jëfandikoo, yan meññeef la war a jëfandikoo ak ki bañ mu dal ko nan lay def. Karbala Ñaŋ TV bu ngeen fa demee ci YouTube di ngeen ko fa am. Bu ngeen demee ci Kapa TV moom it bu ngeen fa àggee di ngeen ko fa am. incha allah waxtaan yu am solo lool ngeen di abonné te di ko partagé. glaucome nag mbokk yi feebar la boo xam ne ci bët lay jàpp, waaye nag li ci doy waar mooy ci xam-xam gëstu nañ, waaye amut ci ñenn wàllu médecine traditionnelle wàllu médecine moderne boo xamante ni jàpp nañ ne lii mooy li koy sabab ci doomu aadama. loolu moo tax mu naqaree mucc. am na ci loo xam nag moom lu ci wér la ci ne moom dana ko def, mooy dees na ko doon. nit ki mën na koo doon, mën na koo ñëwalit ci noonu rek. li tax mu gën a compliqué te gën a doy waar jafe-jafe mooy mën naa dal nit ki nekk ci yaram lu mat fukki at doog a wane boppam, doog a feeñu, doog a manifesté wu. loolu tax mu doy waar, ndax boobaa day dund lu mat fukki at ci yaramu doomu aadama bi te nit ki du ko xam ci boppam. ana kim dal nag nan lay xamee ne mu ngi koy tàmbalee dal mu ngi ci moom. li ci jiitu mooy gis-gisam day dem ba gis-gis bi moom dootu gis ci kanamam, ci kanamam rek lay gis, waaye wet yi li ko féetee ndeyjoor ak càmmooñ du ko mën a gis, waaye li ci kanamam rek lay gis. loolu bu fu mu ñëwee rek xamal ne glaucome dikkal na la. bu ko defee nga mën caa teel a jóg jëm koo faji, boobaa suñu borom mën na la cee dimbale. te tax boo ko bàyyi mën naa dem ba indil la gumba wala a'uuzu billah ba dootoo mën a gis. te am na foo xam ne bu fa xasee àgg lu naqaree faj lay doon. léegi nag comme que noonu lay dikk ci doomu aadama bi, léegi ana kon ki nga xamante ni moom dal na ko wala it maanaam bañ na mu dal ko, ana moom nan lay def kon. li ci jiitu mooy ñam yi nga xamante ni war nga koo jëfandikoo, moom lañ leen di wax. bokk na ci rek ñam yi nga xam ne dafa bari vitamine C. yàgg nañu ko wax, vitamine C doomu aadama bi war a fonk la ci jëfandikoo ko ci bët bu set ci jamono ju nekk, ci fruit yu wuute ak lujum yi. li ci mel ni liñ ciy jiital moo di supame nag wax nañ leen ba tàyyi ki koy fajoo du ko togg, daf koy mee def comme salade, mariner ko mbaa mu bu ko mënee lekk noonu ba tey baax na, waaye comme salade la koy waaye du ko togg. moom lu bari calcium la, lu bari vitamine C la, lu bari magnésium la it moom supame moomu. lu am solo lool la ci yaramu doomu aadama, lu baax lool la moom supame moomu, ndax mën naa saafara lu baree bari ci doomu aadama bi, te it mën na ko dindil ci lu baree bari ci wàllum tawat yu ko waroon dikkal te du yegsi. bokk na ci it lii di limon ko xam ne ci ñami vitamine C la bokk, ak lii di orange. ñoom nag li ci gën a kii mooy day wàcce tension te tension bi muy tension bët boobu lay wàcce, waaye bañ yor beneen tension rek dégg ko jël ko ne nangam. te tension bët boobu nañ xam ne bu wàccee rek nit ki gis-gisam day dellu siwaat, bu fekkee dafa wàññi ko day yokkaat, tàmbalee leer. waaw kon nit ki nga xamante ne kon dafa yor tension buy wàcc, moom it na ko bàyyi xel bu koy jëfandikoo mu di ci def ndànk, ndax day wàcce tension. ndax bu wàccee rek rees daal di sab gis-gis daal di tàmbali di dellusiwaat di gën a leer, comme ni ma ko waxee léegi. ba tey lii di perse lu am solo la. moom nag jigéen gi nga xam ne dafa toll diggante jigéen ko bu nekkul ci weeram bu war koo jëfandikoo, ndax bu fekkee jigéen gi toll ci weeram bu ko dee jëfandikoo dana ko yombalal ak am doom, waaye day tàngal ndox jël takk perse bi sotti ko ci, ndax duñ ko togg, da nga tàngal ndox def ko ci, boo noppee di ko naan kaas matin midi soir ci kàttanu yàlla ak mu baaxam da nga koy. waaye ni ñu ko waxee léegi bu fekkee sa tension day wàcc moom perse bi moom da nga koy bàyyi sax, yële moom mën nga jël, waaye perse moom
jëru ko koy laal ki tollu diggante te nekku ci weeram it waru koo jëfandikoo moom perse moom ndax ni muy wàcce tension dafa gaaw lool te jigéen gu wér tamit ni ma leen ci waxee day yombalu ko am doom moom perse moom. léegi kon ana ki nga xamante ni moo ngi jëfandikoo xeet yi nii ni ma leen ko waxee nii ci wàllum perse bi nga xam dafay wàcce tension ak yeneen xeeti ñam yi nga xamante ni lu baax la loolu la ci wàllu woo ma ko comme noonu ma ko waxee noonu ci wàllum tension yi ni mu koy jëfandikoo. beneen bi ci doole ko moo di naanaa moom it ba tey day wàcce tension bët moom lañu wax daf koy wàcce kon ki ko am mën na koy jëfandikoo bu baax a baax ndax bu tension bu wàccee ni ma ko waxee rek tension bët moom saa yu wàccee rek bët yi leeram day yokku ci kàttanu yàlla ak mu baaxam. ba tey kaani salaat bu xong bi moom it bu ci baax la am na ci yeneen yu wert ak yooyu waaye kaani salaat bu xong bi da leen ëpp vitamine C daf leen koo ëppale moo tax mu baax lool. bu vert bi it ba tey baax na ci ndax moom it ci wàcce tension bët ci la bokk waaw waaye bu xong bi nag moo ko ëpp vitamine C kaani salaat bu xong bi moom moo ko ëpp vitamine C kon ñu xamee ko noonu. ba tey bokk na ci li nga xamante ni doomu aadama bi nga xamante ni amee na ko mu war koo jëfandikoo muy lii di xobu xottu biteel moom it lu ci am solo loolu la tey yokk gis di ko gën a neexal di yokk visage bi maanaam nit ki gis bis bi ni mu waroon a soree comme ni meeb di def takk weer meeb xam nañ loolu boo waroon gis lu mel lu sore loolu nit ki jëfandikoo xobi xottu biteel yii nii ak ni mu yomb ci dëkk bi daf ko koy dimbalee ci bu baax a baax tey bët yi day gën a leer li mu doon gisee di gën a mel lu gën a jege si ci moom incha allah taala kem ci kàttanu yàlla ak mu baaxam kooku kon loolu mës na ko tàmm di ko jëfandikoo kim dal ak kim dalagut ndax tawat moom doo bàyyi ba mu dal la rek nga soog a kii waaye da ngay fàggandiku foo toll ndax li wolof di wax naan fagaru moo gën faju alhamdulilahi rabbil alamin mu mel ni niñ leen ko waxee woon léegi ci wàllum kii boobu feebaru bët muy glaucome bii nga xam ne jël nañ ko te muy feebar bu xaw a doy waar li nga xamante ne baax na ci loolu nag te li ko ci man bëriwut moo di garab gii nga xam ne nit ñi léegi xam nañ ko bu baax a baax muy nebedaay di saab nebedaay kooku anan ngay def tóortóor bi ngay jël tóortóor bi moom ngay wut ci lu yem nga tuccal ko ci ndox di ko tuufoo boo di tëdd kooku moom lu ko ci man moom bëriwut alhamdulilah yàlla suñu borom defal ñu jàmm te defal ñu ak wér jàppale la ñu mbooleem suñuy mbir ci kàttanam ak mbaaxam ci barke alquran karim barke Cheikhul Xadim barke Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waa din salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya wahid